guys, pour la famille, comme d'hab, Mr. Thiam ngeen foofu ci sa canal family 221 TV guys, comme nu mu koy faral di waxee, respect les gars, je vous love la famille. Mais gars fi laa taxaw démb doon sentu ba xam sama gars yi dinañ ñëw am déet mais malheureusement Koukandé loo wax. kon tey événement bi dañ koy reporter. xam naa ne moom déception bi du man kese man sax aw ma déception coow jugul quoi man aw ma déception coow jugul mais gars yi nga xamante ne ñu ngi doon takk valise yi gars yi nga xamante ni ñu ngi doon waajal bis bi def promo rajo yeeg télé yi di def promo pendant combien de mois Koukandé nga ñëw au dernier moment nga ñu naan dañ koo reporter Koukandé koo yàpp mais c'est bien gars yi lu tax ma ni c'est bien parce que Koukandé moom moo weer boppam xam nga charlatan yi dañoo bëri ñu ñuy wax charlatan dañoo bëri ci Sénégal maanaam sëriñ yi nga xamante ni dañuy naxaate dañuy tromper nit ñi Koukandé nag xaw ma ndax mën na mënul waaye bii paa moom moo weddi boppam kenn weddi lu ko boppam ku dul moom bref man bi Koukandé génnee dama ko doon wax chaque jour gars yi naan ma booy bul wax may leen jusqu'à la preuve du contraire Koukandé bu taxawee xar géej ma xam ne ñëwoon démb delluwaat si nañ quoi franchement parlant mais da ngay dégg gars yi ñu naan peut-être médias yi ñoo nekk di médiatiser Koukandé ñoo nekk di ko may buzz di ko may on le sait Koukandé buzz la doon wër gars yi jusqu'à la preuve du contraire Koukandé buzz la doon wër comprendre nee na da ko reporté li ñu reporté mooy dañ koo dàq ba beneen yoon fii ba ginnaaw suba ba ginnaawaat suba ba l'an 2045 incha allah bu ñu fekkee Koukandé du mës a wàcc si géej gi man de bu amee dina ma bett du mës a wàcc si géej gi naan dafay xar géej xam nga yenn sëriñ yi dañoo yàpp nit ñi dañoo yàpp sénégalais yi xaw ma sax laay wax dañoo yàpp àdduna parce que léegi Afrique sax laay wax koo wax mu ni la Sénégal dëkk la boo xamante ni businessu mara dafa dox quoi mais ak yan mara ak kan ngay jox sa xaalis ak kan ngay gëm ak kan ngay wóolu xam nga Koukandé lu bu def nii yàqal la boppam benn ñaar yàqal la ñi nga xamante ni peut-être ñu ngi ci liggéey bi te mën ko di ci boole ànd ak ragal yàlla man pour man Koukandé même boo mën a xar géej sax c'était pas la peine ngay génn di def publicité di ut buzz télé bu nekk ñu invité la fa nga teg sa tànk rajo bu nekk site bu nekk après au final en fin de compte en vain dañ ko reporté foofu ngay mujj ak sénégalais et bëri na ñu mel ne man ñoo xamante ni gëmuñu ko woon mais c'était juste pour ñu pousser ko à bout c'est bien suba sëriñ bi génnati di wax di wax nañ ko teg ci télé yi nañ ko teg ci rajo yi man dama doon naan télé yoo ko may buzz télé yi ñoo amul programme di ko teg di ko may mais c'est bien parce que suba sëriñ bi génnati di toog ci télé di wax wala ngay toog ci rajo di wax wala site yi wala chaîne YouTube yi invité la ngay wax di nga xam lan ngay wax sénégalais et je pense bien que Koukandé bu ñu xoolee image bi xool vidéo bi nga xamante ni sànq dama ko rey ba sonn non Koukandé dootu delluwaat ci wax. Koukandé ngi nii Ousseynou Koukandé ngi nii Koukandé Ousseynou Koukandé ngi nii Koukandé. mu nekkaat non Koukandé am nga buzz mu nekkaat beneen scène boo xamante ni dal na Koukandé paraît-il que fi mu daw làkk xaw ma Kaolack xaw ma gars yi dañ ko génne di ko yuuxu mais gàcce bi lu ko fi jar ci loo xamante ni mënoon na ñàkk ci loo xamante ni même boo ko mënoon sax jaruloon ngay ñodd benn promotion bi ngay ñodd gis nga mbirum sëriñ jarul promotion jarul publicité parce que xam nga tax ma wax leen loolu bien que dañoo nekk si jamonoy technologie si jamonoy truc ku wóolu sa bopp lu nekk nga gis de publicité mais dafa am yoo xamante ni même boo ko mënee jarul ngay woote tànn biir wala sabar gis nga boo defee nit ñi gis rek defe naa buzz bu naturel moo gën buzz boo xamante ni yaa ko utal sa bopp et du coup Koukandé je pense bien que les leçons la boo xamante ni yow war nga ci jàng leçon la boo xamante ni yeneen charlatan yu mel ni yow war nañ ci jàng leçon la boo xamante ni képp koo xamante ni mi ngi sol mbubb bi ngeen di sol di woote ni moom moo mën ba tax day woote pour def nit ñi gis war na ci jàng bu baax et je pense bien que la leçon a été bien sûr Koukandé defe naa lii moom bu la jàngalul adduna wala bu la jàngalul maandu wala bu la jàngalul gëm yàlla parce que yenn ñàkk gëm yàlla laa ko tuddee parce que boo xoolu Koukandé ak nu mu doon waxee ak nu mu doon kiiwee dafa mel ni comme si moom fi mu toog dafa fees del quoi te wane wu dafa baaxul ci mbir
wanawu sax dafa baaxul ci mbir am na yoo xamante ne bu la ko suñu borom mayee aajowul nga koy publicité aajowul nga koy wane quoi yow defal rek gars yi dafa ñu jënd jàpp leen gars yi bu ku def ñu gis te lu na weng moom je pense bien que kenn du ko warante en tout cas Koukandé je pense bien que leçon bi du pour yow kese mais pour ñëpp la ak képp koo xamante ni charlatan nga wala sëriñ nga ngay woote ni mën nga te mënoo te lii rek ma leçon bi mu si jàng mooy Koukandé mënoo parce que boo mënoon fees dell fi nga toog ba mënoon fees dell fi nga toog doo woo site internet yi wala duñ la invité ba ngay toog naan yaa ngi reporté li nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi ko doon xam en tout cas gars yi Koukandé li la xañ de ñëw ci kaw bi parce que am na si gars yoo xamante ne moom ñu ngi doon rêvé ñu ngi doon xaar Koukandé xar géej gi ñu ne caax peut-être fay seen 50 000 comme ni ko Koukandé waxee après ñëw ci kaw bi en tout cas loolu moo nekkoon vidéo bi gars yi moo nekkoon benn vidéo boo xamante ni humour la bon kaf foo mbala créé xam nga mais leçon bu ñu ci jàngat mooy nañoo delluwaat xel ci yàlla bu benn doomu aadama taxaw di fëgg dënnam naan maa mën et lu ma ci xaw a métti sax mooy Koukandé dañ ko waroon téye fekk ci kër téye ko escorte ko ba ci géej ne ko ati mu ngi ko xaaral géej en tout cas gars yi loolu moo nekkoon vidéo bi tey Mister Thiam comme ça famille 221 TV gars comme ni mu koy faral di waxee bu ñuy fàtte ñuy abonné jàppale chaîne bi di like les vidéos la famille comme ça respect